wàcc ak alquran googu yi doon nettali léegi ak gannaaw ab diir nag ci la ko yàlla yónni wàcce ci moom yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiran wa daa'iyan ila allahi bi idnihi wa sirajan muniran wa bashiril mu'minina bi anna lahum min allahi fadlan kabiran yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yónni naa la ci lépp lu ma bind nit ak jinne ku weex ak ku ñuul lépp lu yàlla bind rek yónni naa la ci ñoom lu ma yónni ci ñoom ñu jàmm ko yàlla te buñ ko sakkal bokkaale dégg leen képp ku gëm ak aljannay béel ku weddi itam na nga ko musuloo ci safaras béel bi loolu amee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé di jotal ak yonentam ci ni nga xam ne ñoo la ko yonent yëpp daan defee seen mbir ci nëbbu lay tàmbalee ak ci néew ji doole yi daanaka mu commencé di woote wax naa la ci biir njëlbeen gi ne bi ko yàlla yónnee moom moo njëkk a gëm boppam amana rasulu dëggal na loolu ki ko njëkk a gëm nag ci mbooleem li yàlla bind góor ak jigéen mooy xadijatu moom keroog ba ko yàlla yónnee mu wax ko ne yàlla ma yónnee rek keroog la dugg ci diine islam abubakar siddiq yónnante ko oo ne ko yàlla ma yónni ci yow gannaaw bu mu ko laajee ay tegtal yónnante jox ko tegtal yi mu nangu moom it looloo ko dugal ci lislaam gannaaw gi nag bëri na ci saaba yi ñoo xam ne ci oote boobu abubakar lañ duggee ci lislaam bilal ibnu habash arumi moo njëkk a gëm ci moomeel yi yaasir ibnu amar ak waa këram wala amar ibnu yaasir ak waa këram ñoom ñoo njëkk a gëm ci mbayalla yi dañuy nag nit ñi di dugg ci diine ji afwaajan benn par benn ba jëmmi bés Quraysh daje ci daaru nadwa ne Muhammad ñi ngi seetaan mbiram mii waaye buñ wattuut dana daj xur wi nit ñaa ngi dugg ci diine gi kenn par kenn bër bu set dana am ku jeng booba ku jugg ci diine islam dañuy wax ne diw jeng na su fekkee waxuñ ci mbiram nag danañ toog ba nga xam ne dana ëpp doole nañ wax ci mbiram ci loolu ñu commencé jëkkee li nga xam ne moom la ni ci àddina di jëkkee te mooy won la àddina xiir la ci àddina naxee la ko soo nangoo ñu jàdd loola bàyyi loola li nga nekkoon dugal la ci liñ nekk ci kaw loolu waxtaan nañoo ak baayam ne ko suñ mbokk mi dafay dofloo suñ xel yi di dofloo suñ xel yi bàyyi ak suñ xel yi doom yi di weddi suñu yàlla yi léegi nag loolu métti nañu dañoo bëggoon mu bàyyi ko su fekkee li ko ci xiir moo di bëgg alal pare nañ pour dajale suñu alal yépp jox ko tam bàyyi li muy wax su fekkee bëgg nguur la pare nañ def ko muy buuri Makka su fekkee bëgg jigéen la pare nañ pour jox ko suñu jigéen ñépp te bàyyi li muy wax ñu dem wax ko baayam Abu Talib yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baayam ne ko sa bokk yi day ñëw nañ fii di wax waxi juboo mel nañ dañoo bëgg a jubóog yow ne nañ lii ne nañ laa wax ko conditions yi tëral yépp yonent foog ne baayam daf ko bëgg a bàyyi ànd ak ñoom mu jooy sallallahu alayhi wa sallam ne baayam gëñ naa ci ki bind sama bakkan bi ne suñ jëloon weer wi teg ci sama ndeyjoor mu di ma lakk ñu jël jant bi teg ci sama càmmooñ mu di ma lakk ngir ne naa bàyyi lii duma ko bàyyi mukk ba bata ko yàlla àggalee fa ko neex waaye nag ñoom suñ nangoo man danaa leen jox benn baat suñ ko waxee képp ku bañ a wax baat boobu da nga leen fay galak wala nga nekk seen jàmm ñu ne ko waxal ñu wax ko téeméeri yoon mu ne leen wax leen laa ilaha illallah muhammad rasulullah ñu ne ko yàq nga wax jëpp loolu lañ bañ ba nangu liñ nangu nga di ñuy wax loo Muhammad xanaa doo seetlu li ngay wax ñun ñi nga amee ñetti téeméeri yàlla ak juróom benn fukki yàlla ak ñett te suñ soxla yi bët bu set muy tag nga di ñu jaamuloo jenn yàlla loolu mënta nekk mu ngi leen
gannaaw ñooñu yàlla yooyu yëpp mënuñoo faj soxla te ngeen ko bàyyi te ñëw ci yàlla ji yàlla kenn ji. waaye daal booba yàlla kaste na seeni xol muur ko ak lëndëm ba mënuñoo dégg li muy wax sallallahu alayhi wa sallam. ñu ne ko nag léegi baayam gannaaw nangoo loolu ba tey nañ def nii xam nañ ne Muhammad nit ku rafet la te baayam sacrifié ko du yomb waaye soo bëggee danañ la jox waxambaane tooyam wu rafet muy Amaaratu ibnu Walid te nga jox ñu ko su ko defee ñun ñu rey ko tam moom waaw nga defee Amaaratu di ko wéttali ko baayam ne leen ndax man dama dof ma jox leen sama doom ngeen yóbbu rey jël seen doom di leen ko yafalal loolu duma ko def mukk ca la waxee bayteem wu si woon ak naan tallaahi lan yasilu ilayka bi jamihim hatta akunu fi turaabi dafina maa ngi lay gëñal yonent bi ne duñu ak si ci yow mukk lu may dama sàngoo suuf sama jabar yi teñ ñi sama doom yi nekk jirim waaye feeg loolu amul duñu ak si ci yow sallallahu alayhi wa sallam. ñu ne nag gannaaw wax nañ loolu waaw jox nañ ko alal bañ na waaw jox nañ ko nguur bañ na jox nañ ko jigéen bañ na te loolu rek la nit bëgg ci àddina kon nag léegi li fi des mooy nañ ko xeex ñu indi xeex yi nga xam ne moom la tubaab yi commencé léegi ñu di ko tuddee embargo ne léegi nañ dogu képp ku bokk ci Banu Hashim dootuñ leen jaay dootuñ jënd ci ñoom dootuñ leen yen dootuñ en seen jigéen yi ci teen yi buñ teseeg ñoom dootuñ leen abal baag dootuñ takk ci ñoom jabar dootuñ leen may jabar dogu leen bind ko ci seen téere ba nga xam ne mooy téere tooñ ba nga xam ne moom lañ suuloon ca Kaaba ga. loolu dem nañ ci ba am ñaari at bay dugg ci ñetti at sonaloon na Banu Hashim lool dem nañ ba nga xam ne dañoo xiif ba nga xam ne seen der yiñ daan lal moom la ñuy baxal di ko lekk ngir coono bi nga xam ne noonu yàlla yi moom lañ leen teg. ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu ay gone dajee ci ñoom Quraysh waaw wax ne lii suñ mbokk yi def suñ mbokk Banu Hashim yi ñaaw na nañ ko dindi léegi buñ xëyee nañ dem fekk suñ wàjjur yi fañ toog ak suñ kilifa yi ñu won leen ne lii ñu def du yoon man maay njëkk a wax waaw kenn ki ne maa ci tegu ba ñëwee fekk leen ñu toog ñu ne leen lii ngeen def Banu Hashim du dëgg du yoon na ngeen ko dindi te tegu leen ko fen ba muy daane rek keneen jël Abu Jahl noonu ab yàlla bi ne lii day makrum bi lay li la pexe mii pexem guddi la yéen a ko lal yonent ne leen waaye ñoom sax téere bañ bindoon dindi je seen waaw pacte bi seen muhaada boobu téere ba max lekk na ko turu yàlla wañ defoon ca kaw mi bismika allahumma moom rekk ca des bañ demee sulli ko fekk mu mel na meloon ñoom ñëpp ñu daldi waaw màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu mooy li nga xam ne def nañ ko yonent bi ci walla ci lenn liñ ko def ñuy wax képp ku gëm yàlla ne sa gëm yàlla daf laa war a jaral lu nekk waaye gëm yàlla suñ la wanee àddina nga bàyyi suñ la wanee leneen nga bàyyi gëm yàlla loolu du gëm yàlla. yonent bi gëm yàlla sallallahu alayhi wa sallam natt bu nekk yàlla teg na ko ci ngëmam googu moo tax moom wax na ne ku la ëpp may ci yàlla rek ëpp la nattu nee na moom moo ëpp nattu ci mbooleem li yàlla bind. topp yonent yi topp ci moom topp ki topp julli dafay nangu nattu yàlla waaye itam gannaaw nattu na wóor ku nekk ne gannaaw nattu xéewal rek insha allah. bi loolu amee nag ñu ñëw benn bés Bilal ibnu Habash dafay sottil sangam yi ñuy naanoo bañ tudd yonent bi rek Bilal lox ba kaas yi daanu seen kaw ñu ne kii lu muy def nii mu ne turu Muhammad ibn Abdullah mi ngeen tudd moo ma jaxase ba xamatuma lu may wax. yéen ñi ci mbaar mi ci gannaaw dégloo leen bari ngeen wax trop yéen ñi ci mbaar mi ci gannaaw dégloo leen. ba loolu amee bi Umayya ibnu Xalaf sangam ne xaw ma kuy gëm Muhammad mu di ko jig waaye yow doo ci bokk daldi digal xale yi ne nañ ko yeew futti ko waaw di ko wattat ci jembaraay ju tàng ji ba nga xam ne yaram tàng na su guddee ñu di ko caw di ko sotti ndox su bëccëgee ñu di ko wattat ci naaj wi mu naan ahadun ahad ak lu ngeen ma mën a def te yàlla kenn la te Muhammad moo yonent yàlla. yonent bi romb ko sallallahu alayhi wa sallam fekk mu ngi jëm ci kër Arqam ibn Abil Arqam mu ne Abubakar Siddiq doo dem jot jaam yàlla boo xam ne ñu ngi koy bugal te waxut lu may yàlla mooy sama borom. Abubakar ñëw ci sangam ne ko dama bëgg nga jaay ma Bilal mu ne ko ñaata mu ne ko loo ma ko jaayee dinaa ko jënd mu jaay ko ci ñeent téeméeri libi door ci la ko jënd nag
waa daldi ko goreel ne ko demal wax ahadun fu la neex kenn dootu la bugal Ammaar ibnu Yaasir Abu Jahl noonu yàlla bi daf ko yeew ci datab tandarma ñuy taxan ba matt ni tolloog dënnam mu ne ko weddil yonent bi wala ma xalak la mu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullaah mu ne durru safara si taal ko ci kawam safara sa di takk ba gereesam gi moo doon ruy di fay safara sa yonent bi romb ko moom itam fekk mi ngi jëm ci kër Alqam ñu waari Alqam mu ne yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ammaar kama kunti bardan wa salaaman ala Ibrahim yow safara si seddal jàmm ci yonent ci Ammaar ni nga seddee woon ci yonent Yàlla Ibrahim bañ ko sottee sànnee ca safara sa gis nga yàlla moo am kattan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na foofu tasarruf boo xam ne moom rek moo ko njëkk a def bàyyi na safara ci meloom ba pare rocc ci jikko ja meloo safara mooy jikkoy safara mooy lakk meloom mooy jër-jëri ma ngay jër-jëri waaye daal jikko ja nga xam ne mooy lu denn lakk ko loolu moom yonentu dindi na ko ba nga xam ne mënta lakk Ammaar sallallahu alayhi wa sallam yonentu waxaat leen ne leen absiru ala Yaasir fa inna maw'idakumul janna ñooñu ñoom waxuma aljanna waaye yonentu jox na leen rendez-vous ne dañuy gisee moom ci aljanna ñooñu gënu leen texe yal nañu yàlla taas seen barke ñooñu su ma yetu seen yaay Abu Jahl noonu yàlla bi daf ko wax ne xaw ma ñuy gëm yonentu bi waaye yéen jigéen ñi xam naa ne du ngeen ci bokk ndax taaram bi waaye yow da nga ko weddi léegi wala ma yóbbu la safara mu ne ko yow kay man maa lay yóbbu safara weddil yonentu bi mu ne ko ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullaah mu jël xeej dëbb ko ci payam ba mu fal ci suuf kooku moo njëkk a dee ci lislaam ñi njëkk a jàpp ci lislaam loolu lañ daj su fekkoon ne dañuy néewal néew ji doole yi kon ku gëmadi yàlla da nga wax ne yonent yàlla koy wacceel boppam gannaaw moo koy wattul boppam nag kooku mat taro yi waaye moom ci boppam loraanga jooju mucc ci def nañ ko lu nekk ba jëmmi bés nekk na di julli ca Safa wala ñu ne ca ruknul yamaani Abu Jahl noonu yàlla bi wax moom ak mi tam addi ak lenn ci seen féefar yu bon yooyu ne xoolal Muhammad ma nga nelee di sujjóot ak siggi ne yaay dafay jaamu yàlla ju kenn xamul fu mu ne ana kuy dem waaw sotti ko sébrit ma jox la fukki gëléem Abu Jahl noonu yàlla bi noonu kay man maa ko yeeyoo ñëw fekk yonent bi fi muy julli mu bàyyi ba mu sujjóot mu fab sébrit sotti ci kawam ak gëléem gu doon wasin mu fab àndaale ba sotti ci kawam loolu doyut mu fab tànkam bu xasew boobu teg ko ci dox ak yonent bi dëgg ci ba ay bëtam bu xeeku bay bëgg a génn waaw foofu lañ def loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mën a muñ la nag ku mën a jéggale la ku mën a jëlale la waaye keroog mer na ba nga xam ne daf leen a ñaan yàlla ne allahumma alayka bi qurayshin allahumma alayka bi Abu Jahl ibn Hisham allahumma alayka bi shaybatu allahumma alayka bi utbatu allahumma alayka bi walid ñoom ñëpp mu ñaan leen yàlla mbooleem ñam ñaanoon yàlla keroog xare Badar ñoom ñëpp tër nañ leen sànni leen ci kàmbak safara sallallahu alayhi wa sallam bi loolu amee nag doomam Fatimatu Zahra dégg niñ def baayam mu ñëw jël ndox raxas ko moom set mu jàllar bi ku jàkkaarloog Banu Quraysh seen sang yi mu xas leen xas seen yàlla yi saaga leen saaga yoo xam ne kenn mënu ko wax ci wolof Abu Jahl ibn Hisham noonu yàlla bi ne ko am nga sens ndax li ngay jigéen waaye lii nga wax su fekkoon góor gu bokk ci Banu Hashim moo ko wax kon dootu ko wax gannaaw yàlla loolu moo tax Hamza ibn Abi Talib dugg ci diine islam ba ñëwee ñu nettali ko ne ko soo fekkee woon ni nga xam ne noonu la noonu yàlla bi def tey sa mbokk mi kon de sa yaram dana daw nii la ko def ba Fatimatu doomam ñëwee raxasal ko loolu waaw ba pare ŋàññi leen ñoom Quraysh Abu Jahl ne ko su ko góor gu bokkoon ci Banu Hashim wax kon dootu ko wax mu ne loolu la wax ñu ne ko loolu la wax mu daldi waaxu gis nga Hamza ni mu doyoon góor gaynde ak yàlla ak yonentam ñëw fekk leen ci Daaru Nadwa fi ñu toog mu ne Abu Jahl ibn Hisham noonu bi yàlla bi dégg naa ni nga def sama doomi mbokk mi waaye su ma ko fekkee woon fekk mi ngi amee ak fet mu dóor ko ci bopp ba mu xar kon danaa la def loo xam ne ko tar mu ne ko Hamza Tumbaru yow da ngay waaj a jeng mu ne ma tey jeng ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah looloo ko dugal ci lislaam guddi googu yonent dem na nag ba nga xam ne waaw ci jaaxle gi jot doomu aadama jaaxle na ko ba muy ñaan yàlla naan yàlla nga dimbalee lislaam kenn ci ñaari Omar yi Omar ibnu Xattaab wala Omar ibnu Hisham booba Seydina Omar tuubagut di ñaan fekk ñoom ñaari ñang ca Kaaba ga di naan seen sàngara ba ma di tëdd
téere siire yi ñu ne booba Omar moom dafa tëdd taanoo Abu Jahl dafeenu moo tax ñaan nga Omar la ko jël ba ba setee nag Omar jóge fa di ñibbi këram ma nga mandi nag di tërëf daldi taseeg benn mbokkam ñu ne Xusayfatu la ne ko waaw lu xew ci Makka mu ne ko lu kenn mës a dégg mu ne ko lan mu ne ko sayoon sa doomi mbokk mi yonantul woon passé na foofu léegi indi na ab téere bu ñuy wax alquran ñu di ko jàng suñ koy jàng nit ñi dañuy tàggoog seen sago di def kef seen ronga yi jooy mu ne ko alquran mu ne ko waaw mu ne ko alquran kenn du ko jàng ci Makka mu ne ko sa kër sax ña ngi ko fay jàng téere sa loxo benn yoon mu ne ko sa kër sax ña ngi ko fay jàng mu ne sama kër kenn du fa jàng alquran mu ne ko Fatimatu bintu Xattaab sa rakk moo koy jàng Omar ñëw ba mu ñëwee ba jub kër gi dégg jigéen a ngi jàng sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir huwa al-awwalu wal akhiru wa zahiru wal batinu wa bi kulli shay'in alim. mu ne kay ay waay ji wax a rafet ne ndaw si ma seet ndaw si ne ko déedéet mu ne ko xam ne toog ci ndeyjooram Ali nañ ci càmmoñam saaba yi sënk ko nag si kër si takk ñu wuti jàkka ja bañ romboo Quraysh si Daaru Nadwa ñu ne xee kii mel ni Omar ibn Khattab ñu ne Omar la kay ñu ne Omar jeng na ñu ne Omar jeng na ñu ne baax na su ngeen jógul ci mbiram Muhammad mii daneen toog ba nga xam ne dana daj Makka najaayam Abilaas yi ne leen xaw ma Omar jeng xaw ma Omar jub waaye ku gëm Muhammad da ngeen ko lor waaye sama jarbaat bii képp ko laal danaa ko diggaaleeg yow moo tay gëm yéen a ngi yom ay doj di ko jaamu te kenn waxu leen dara su ko neexee gëm yàlla ñu bàyyi Omar nag Omar di jaamu yàlla ñëw ci yonent bi ne ko man nag dama nekkoon mbër ci jaahiliyatu fépp foo natt mètre daanaka mooy naa fa yàlla ma bëgg ni ma feesee Makka ak mooy yàlla ma feesal ko ak tudd yàlla yonent ne ko am nga ndigal mu topp Makka nag su nit ñi tëddee guddeeg bëccëg ma ngay sikkar laa ilaha illa muhammadu rasulullah laa ilaha illa muhammadu rasulullah tegale ko semaine dara fekk ko ci kenn loru ko mu ñëw ne yonent bi man de dama jaaxle képp ku dugg ci lislaam danañ la lor danañ la bugal man ma dugg ci lislaam kenn waxuma dara mbaa du yàlla dafa bëggul sama tuub mu ne ko kay waaye sa najaay Abilaas yi moo wax ne ku la laal dana ko diggaaleeg moom loolu tax kenn waxu la dara mu ne man xéefar di ma garanti loolu doo am daal di ñëw fekk ko fi mu toog ak sa nge Quraysh mu ne leen yéen lu tax ku dugg ci islam ngeen lor ko man ma dugg ci islam loru leen ma ñu ne ko sa najaay lañ rus mu ne ko ba dara laata boole najaay ji ak yàlla ji muy jaamu yëpp wax leen loo xam ne kenn mosu koo dégg najaayam ne ko yaa bon te sa bor bi nga dese woon de démb rek laa ko fay mu ne ko yow caag man bëgguma garanti xéefar mu ne gaañu jóg song ma nag di ma dóor man itam may dóor ñu di ma may wéq ba sama yaram tàng jër ma ne waaw kay ku bëgg yàlla ak yonentam ñu lor la man ma bëgg yàlla kenn du ma lor loolu neexuma loolu mooy lislaam Omar ñu dugg ci lislaam nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Quraysh di ko fexeel pexe mu ne ci àddina fexeel nañ ko lor ju ne lor nañ ko Abu Jahl ibn Hishaam noonab yàlla bi waxoon na ne may naa Muhammad lu nekk ba mu des jàng alquran ci Makka bés bu jàngee alquran ci Makka rek danaa toj boppam bi bañ ko waxee yonent sallallahu alayhi wa sallam mu waaxu xel yu dëgg tëb dugg ci biir jàkka ji di jàng alquran fa baatam tollu ñu dem ne Abu Jahl yow kat yaa ne woon bu Muhammad jàngee da nga toj boppam Muhammad da ngay jàng alquran loolu nga dégg ca kaw baatam la Abu Jahl waaxu nag nee ay ma ngay dem toj boppam yonent bi dal di gàddu tëngëb doj gis nga moom dof la woon su daan dox dafa yëngal boppam ndeyjoor ak càmmooyam naan ma bay na laabatay akramu minni mu ne ñaari doj yi seqati amata ku ko gën a tedd nekku fi ñëpp moo leen gën loolu la daan wax gàddu doj wa nag ne ma ngay dem toj boppam yonent bi waaxu wutali ko Makka yëpp dog di seetaan naan ñëw leen seet Abu Jahl ibn Hishaam noonu nag ku jàng Makka dana toj sa bopp Muhammad ibn Abdullah gi noonu jàng alquran Abu Jahl ne na ma ngi koy rey nañ leen dem seetaan yi ñu topp leen nag Abu Jahl di waaxu ba ñëw ba jub Kaaba gi fii nun ti jàngee sallallahu alayhi wa sallam dox bi yéex laal muy dox ba mu yàgg mu ne temm taxaw ba mu yàgg rek mu ne baxar ñit dal di ne sampu xelam
romb ñu ko doon waaw xandat daw ba ne carax këram ñu topp ko ne ko waaw ah yow sa nga Quraysh lu xew yow bu fekkoon Muhammad dafa jàllar bi ko sax wala mu xupp la nga daw xel wi nga daw ñu xam ne loolu la waaye moom jàllar bi ko yëngatuut nga daw xel wi nga xam ne gone sax mosu koo dàq moromam mu ne leen yéen sant leen yàlla kii bi ma ko jubee kuyel gëléem laa fekk mi ngi taxaw ci ronam fab mbaggam fab ngaamu suufam teg ci ron tànk yonantu bi ngaamu koom tiim boppam yonantu bi tàmmiñam di lakk làmmiñam di takk safara mu ne ma booy jege yonantu ma di la won na ba may séqi rek mu wutal si ma waaye loolu bu doon yéen itam da ngeen daw loolu ma tax a daw yaboon nañ ko bañoon nañ ko waaye yabuñ koon bés benn teefanka ñëw na ci Makka xame ay gàttam di jaay Abu Jahl leb ko ne ko ñaata mu wax ko mu leb ne ko demal ba waxtu sangam ba waxtu jotee waaja ñëw di fayeeku mu wax ko mu ne ko yow da nga dof man buur Makka laa kenn du ma fayeeku bor jógal fii laa wax waaja dem ak jaaxleem kum dem ci sang yi rek ne la Abu Jahl day def ma leboon waaye nii la ma def nii la ma def nga ne ko kooku ay waxam waaw la sant mu di ko def baag ci Mitam ibnu Adi kooku di yëjji yonantu bi ne ko benn pexe rek dalaa la gisal mooy kële toog caroon Safa di wax ne yonante bi la kooku day su ci mënu dara kenn mënu ko ci mu ñëw fekk yonantu bi fi mu toog sallallahu alayhi wa sallam nuyu ko ne ko nuyu naa la yow yonante bi yàlla bi man day dañ maa tooñ ma ñëw di tawat sama tooñ ne ko Abu Jahl noonu yàlla bi dama doon jaay samay gàtt mu leb ko ne ma demal ba waxtu jot léegi nag ñëw naa mu ne moom buur la kenn du ko fayeeku su ma ko jegee te mu dog sama bopp ku ma yaakaar nag dem naa ci ñu ne kenn mënu ci dara yaa ci mën dara ma ñëw nga bëgg nga dimbale ma yónni ne ko nañ dem tay mu fay la li jiitu waa ji topp ci kawam Quraysh di seetaanati naan tay lu bon xew Muhammad a ngay xàkkee Abu Jahl waaye tey rek la koy rey nag ñu noppalu ci moom mu ñëw fekk ko ci këram ay jéebéram koy tëggal mu naan sàngara ba man di jéggali di ko tëggal di fecc ba yonent fëggee buntu bi moom Abu Jahl mu ne fi mu tëdd ci kaw lal bi dafa fettax ba gaag ci xaddab néeg bi dellu si lal bi ne ko kan la mu ne ko man la Muhammad hubbil mu ubbi mu ne ko fayal kii laa wax mu ne ko léegi dal di génne wurus di ko fay di compte di ko jox ba waa ji ne ko doy na mu ne ko waaw demal sa yoon rek mu génn dem sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy ki nga xam ne Quraysh noonu lañ ko doon def waaye ak liñ koy bañ yëpp amuy woon ci moom pexe waaye daal bi lor ji méttee ci jaami yàlla yi nga xam ne mooy saaba yi ko topp te moom ñëweti na leen jox na leen ndigal ne nañ gàddaay ci lañ gàddaay nag dem Xabash fekki Najaasiyu mi nga xam ne moo nekkoon foofa te nekk ci diine nasara bañ fa nekkee ba am ab diit Quraysh fexeel nañ leen yónni Amaaratu ibnu Walid ak Amru ibnu Laas ne leen nañ dem fexeel leen pour jéem leen faa jëlee ndax ñu indi leen Makka ñu delloo si leen ñu rey leen bañ ñëwee nuyu Najaasiyu jébbal ko addiye yi nga xam ne moom la Quraysh préparé pour jëkk ko jox addiye mbooleem ay ministre am jox addiye jaraafam yépp ne ko nag buri Makka ñoo ñu yebal ci yow ak sangi Makka yi dafa am suñu bokk yu jógee foofa ñëw làqu si di ci sa réew mi te ñu bon lañ réew muñ dem danañ ko yàq dañoo xamee loolu du ñuy tuddee diine suñ demee li bàyyi daan jaamu ak maam yi dañ koy weddiloo nit ñi gëmloo leen loo xam ne kenn xamul fu mu nekk waaw indi ab téere tuddee ko alquran di ko jàng téere la boo xam ne dafa mel ni njabar buñ koy jàng nit ñi jooy kenn dootu ànd ak sa sago soo leen génnewut sa réew mi danañ ko yàq nit ñi yàqee Makka loolu tax ñu bëgg nga génne leen waaw delloo leen Makka loolu la ñu sang yu yónni ne ko nag nit lañ ñoo xam ne faalewuñ kenn seen yonent bi rek lañ def muy nit sa yonent bi sax di yonent Yàlla Isaa gëmuñu ko te li mi lañ wax ci tegtal mooy ne suñ ñëwee fii di la nuyu ni ñuy nuyoo ni la buur yi nuyoo ñëpp di la ko nuyoo ñoom duñ la ko nuyoo boobu buñ koy nuyoo abaytalaana lañ koy nuyoo waaye ñoom ñu ñëw mu ne nañ ma ool saaba yonent bi ñu ooleen Jaafar moo jiite biñ ñëwee ba fii Jaafar ne ndax may ngeen ma nekk seen porte parole ñu ne ko waaw ñu ñëw
ba ñëwee ba jub Najaasi yu ak ministre bi ne asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ne ko gis nga duñ la nuyu mukk ni la sa nit ñi nuyoo mu ne leen waaw yéen lu tax nuyu leen ma ni ma sama nit ñi nuyoo seetal ngay def waay seetal leen ma mu ne ko lu tax nuyu leen ma ni ma sama nit ñi nuyoo ñu ne ko ñun dey nuyu nañ la ni ñu nuyoo suñu yonent bi nuyu nañ la nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo lislaam nuyu nañ la nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo bu waxal janna nuyu nañ la nuyu bi nga xam ne sa yonent bi kii Isaa moom la nuyoon boppam mu ne amoon boobu nuyoo neex na ma ne waaw seen yonent bi lu mu wax ci suñu yonent bi ñu ne ko dafa wax ne du yàlla du doomi yàlla la du doomi yàlla waaye baatab yàlla la di roxoom di jaamam di ab yonentam mu ne cey loolu de dëgg la waaw ndax ànd ngeen dara ak seen téere boobu Jaafar jàng saaru Maryam ba mu jàggee ci inni abdullahi aataani alkitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu hayyan wa baran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyan wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayyan Najaasi jooy ministre bi yëpp jooy mu for asimbant ne leen gëñ naa ci ki bind sama bakkan ne kii li muy wax wuute ak la Isaa doon wax lu toll ni mbant si te seen wax jooju ñuy wax ci benn robinet lay xellee daal di leen yéen mbaa du wóolu yàlla yi ngeen may booleet su ma leen déglu woon rek danaa xalaku ne leen dem leen ngeen jaamu yàlla ni leen neexee ne leen dàq leen ñoom ne leen ñu dem ñibbi ñoom ñi doon pexeel yi noonu yonent yi saaba yonent yi foofu lañ mujj waaye yonent nekk Makka nag Quraysh di continuer di ko lor di ko def lépp luñ xam ci lu bon bi ndewee ba mbir yi tat mu ne ku am kër ndey am nga kër baay léegi ma ngay dem Taayif ca kër na yaayam su demee ca asraabu bani Saqafata ñaan fa ndimbal ndax ñu dimbale ko mu mën a jotal diineem ba mu ñëwee fekk fa ñetti sang mooy Abdou Shams ak Abdou Dar ak Abdou Yalila mu fekk leen ca Taayif ne leen man de dama ñëw ñaan si ndimbal yàlla daf maa yónni ne naa ko jotal mboolem bindeef yi ma bëgg ku ma làq dimbale ma ba ma jotal li ma yàlla yónni loolu moo tax ma seet si leen ñu ne Abdou Yalila yaay seen kilifa tontul mu ne ko su fekkee yàlla la yónni ëpp nga ñun mënuñoo wax ak yow su fekkee da ngay sosal yàlla itam kuy sosal yàlla ñun duñ wax ak moom suñu emoon foofu loolu day na waaye ñu ebal jigéen ñi ak gone yi ak xaj yi ne nañ topp ci kawam di ko toroxal di ko xëpp suuf di ko bravo ba nga xam ne ëllëg xelam dootu dañ ñëw ci ñoom noonu lañ ko def sallallahu alayhi wa sallam di ko sànni xeer ba dojoram yi toj di naaj muy dëkkani doro ji di ko fomp ci kawam ndax bu deretam laaloon suuf rek yàlla dana xalak xeet wi te mu bëggul loolu moo tax muy dëkkanu deret ji di ko fomp ci kawam waaye yemut foofu ba mu demee ba toll ci xanu saali bi nag fala ko deret ji gand mu daanu fekk Shayba toog ibnu Utbatu ñu ngi ci seen toolab tàndarma ñu ne xoolal Muhammad rek dana dee ci mbire mbile te kenn du ko wuyu dal di dindi tuuti tàndarma boole ko ndox jox ko seen benn jaam bu ñu naan Addaas ne ko demal jox ko ba mu ñëwee raxas ba mu set sallallahu alayhi wa sallam mu ne bismillah Addaas lox ba daanu ci kawam ne ko ji wax day waa tund wi duñ koy wax yonent ne ko yow foo dëkk mu ne ko man maa nga bàyyeekoo niinu waa mu ne ko baladu Yunus ibnu Matta mu ne ko danaa xam Yunus ibnu Matta mu ne ko yonent la ni man nekk mu ndeke yow booba moom loolu la doon seet ci la jébbalu sallallahu alayhi ci la jébbalu moom Addaas yonent bi mu dellu see nag Quraysh bañ na dootu dugg Makka gannaaw génn na léegi dootu fi dugg waaye mu dellu si ci bàjj woo xam ne mitam nu addi moo ko bàjj mu dellu si waaye bi loolu xamat malaaka yi waxtaan nañ ne suñ borom daal moo mën a seetaan kii nga xam ne mooy sangab lépp lu mu bind moo tax mu bind ko seetaan ko noonu yi di ko def nii lii daal doy na waar yàlla ne leen dem leen su bëggee ndimbal ngeen may ko ndimbal xalak saa rek ñu cëppeelu ci ronam ku nekk gaaral ko sa doole kii ne ko man maa hilif laxsha bay ni ñaari dooj yi nga xam ne ñoo seq ci amata maa ko hilif soo ma joxee ndigal ma tappe gaañi léegi mokkal leen kii ne ko man maa hilif ngelaw li kii ne ko man maa hilif ndox mi ku nekk wane sa doole mu ne man bëgg naa lu gën loolu bëgg naa ay doom yoo xam ne dañuy génn ci seen i ndigg di wax laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah moo ma gënal li ngeen wax dal di jàllat bi ko jubloo boromam ne allahumma ahdi qawmi fa innahum laa ya'lamuun seetal kii baal na leen
xemut ci baal leen layal na leen xemut ci layal leen ñaanal na leen sallallahu alayhi wa sallam